làkku français nag buñ ko waxee làkku tugal la maanaam Europe la bàyyi ko ci biir fi ñu tuddee France ni ki tey la cosaanoo ak gox boobu yépp ba fi ñu tuddee ni ki tey Belgique foofooy cosaanam faneen foo ko fekkaat aw ni la ko fa yóbbu di ko wax waaye du cosaanam gox boobu nag gox bu yàgg la ay nit yàgg fa dëkk am na ñuy wax ci ñoom sax ne nit jiitu na fa li ñu tudde jamonoy mboor muy li ñu de préhistorique jamono yooyu mooy njëkk mboor di am njëkk Isa di juddu ak ginnaaw bu Isa juddoo itam yépp ay nit a nga fa ña fa njëkkoon a dëkk nag ci cosaan mooy xeet wi ñu tudde basque ak seenu làkk nga xam ne ñoom boo leen toppee dëgg-dëgg ci li ñu tudde indo-européenne ci leen bokk mi ñi nga xam ne ay indien lan dëkk Afghanistan Bangladesh Inde Kazakhstan côté yooyu bàyyi koo wax yooyu ñëw dëkk ci Europe ñoo ñooy seeni maam ñu daan wax làkku basque féete fa nekk ci lenn ci France lenn ci fi tudd Belgique ni ki tey lenn ci Allemagne lenn ci Espagne jàpp wax woowu fa la nekkoon ñaareelu xeetoo mooy li ñuy tuddee gaulois moom it muy xeet wu yàgg dëkkoon ci waax woowu waaye nag dañuy wax ne xeetu gaulois amut li ñuy tudde xayte maanaam mun ko woon a taxawal ndax yi waroon a am yépp dajewutoon ci ñoom waneen wa mooy li ñuy tuddee aquitain ñoom it dekkoon fenn ci biir France ñooñu ñoo fay cosaan biñ demee ba téeméeri at wala lu ko jiit tuuti njëkk Isa ci lëkk ñuy tuddee Jules César ba nga xam ne moom capitaine armée romain la woon di ko Rome ñoo not gox boobu di àtte ña fa nekk ba mujj loolu moo raafal gaulois yi léegi Rome yi yor gox boobu di ko àtte nit ñi nekk di jàng Rome di doxal seeni mbir ci kàllaam ak Rome googu kon mu not gox bi ginnaaw bi nag ci la latin juddoo latin dañuy wax ne dafa nuroo lool ak làkku gaulois am nañu ne juróom-ñaar fukki baat lu ko ëpp ci gaulois mi ngi des ba léegi ci biir làkk yi ni jëfandikoo ci diggante latin ak français waaye raaf na latin nag bi juddoo nit ñi ñoo tàmbali di ko jëfandikoo ngir jàpp gu jàpp ne xëy na moo gën a jege ak ñoom ñu tàmbali nag di ci jàng di ci bind ci li ko dalee ñeenti téeméeru xërnu ak ñetti téeméeri xërnu jëm juróom li ko may doole nag mooy ñi nga xamante ne si ne ñooy armée bi ak magistrat yi muy ñi àtte ak mbiri nit ñi daal la doon doxe ci latin ba nga xam ne latin écrit muy latin bi ñu bind di ko jàng latin bu am doole la beneen latin bi di latin oral tamit nit ñi di ko wax ba ñëpp xaw koo dégg biñ demee ba juróomi téeméeru xërnu lañ tëj mboolem école yi nga xam ne Rome lañ fa doon jàngee di ko ci wax ci gox boobu woyale di jàng latin booba itam ci lañ ñëpp tàmbalee dégg latin noonu lañ ko woyale ba ni lislaam taqaloog ñoom ñu jël xam-xam yi yenn yi tuxal ko ci latin yu baree bari di ko woyale ba ni latin daje Europe kapp wala waax woowu rek walbati ko def ko làkk koo xam ne ci la ñuy jànge léegi kon jamono yooyu yépp làkk yooyu ñoo fa nekkoon muy latin ak romain biñ demee nag ba ñetti téeméeru xarnu ginnaaw Isa ci la xeet wi ñu tuddee franc nga xam ne boo demee ci téeru yàgg tey bind ci arab ñoom ifrinji lañ leen di tuddee ñooñu ñoo bàyyi ko Allemagne fi ñu tuddee Germain muy suuf Allemagne donte mën naa bañ a nekk Allemagne gii nag jaar fi ñu tuddee Rennes ñëw biir France muy fi tuddi France tey taxawal fa Île-de-France ci njiitul
buur bi ñu tuddee Golofi nga xamante ne si ne moo taxawal Île-de-France ci jamono yooyu. léegi nag tàmbali di xeex ak Allemagne yeeg ñi ko wër ngir mën a amum réew mu taxaw tàmbali itam nit ñi di takkante ci seen biir ak jurante di dem bin demee nag ba juróom-ñaar téeméeru siècle wala juróom-ñaar téeméeru xarnu jamono yooyu ñu bari ci nit ñi tàmbaleetun di dégg allemand di dégg latin ndax moom allemand la te xeet woowu lañ gën a dégg ci lañ gën a màcc jëm. soo demee ci bindkat bi ñu tuddee Jean-Louis téeréem bi mu tuddee l'histoire de la langue française lu bari li may wax nii falaa ko jukkee moom it bu am solo la. nee na bi mu taxawalee réew France googu ci la tàmbali nit ñi di takkante ak a marié ngir gën a yaatal xeet wi. moo wax ne nag gox bi ñu tuddee Paris ci France daa nekkoon ab teeru nga xam ne fi la ñëpp di daje Carrefour. léegi nag ñi fa daje moom duñ déggante kenn ku ne rek dialecte wam xam rek lay wax ci noonu lañ ko woyalee ba ci la làkku français sosu moo tax day def benn xaaj wax ni juddug làkku français kon foofu la tàmbalee mu ne nit ñu yamamaay ay nit ñoo taxawal làkk wi mu am. léegi nag biñ ko woyalee noonu du matagun waaye dialecte la waxane mi ngi juddu ñu di ko wax. biñ demee ba juróom-ñeenteelu xarnu muy 9e siècle ci la benn buur bu ñu tuddee Auguste VII ñëw di àttee réew ma moom nag déggutoon allemand moo njëkk a nekk buur bi nga xam ne déggut allemand ci France. bi mu nekkee buur nag moom ci lañ tàmbalee di def na la koy defaan rek di bind seeni mbir ci làkku français woowu nga xam ne mi ngi juddu doonte amul nag ay yax maanaam amul lu tënk làkk wi kenn ku ne ni nga dégg ngay binde amul nos wax mooy grammaire amul orthographe mooy mbindiin yooyu yëpp amu ko waaye kenn ku ne ni nga xam nga koy binde. français googu nañu wax ne mi ngi bàyyikoo ci latin oral rek yi nit ñi daan wax ak yooyu moo tax juróom-ñett fukk ci téeméer ci làkku français ci latin la bàyyikoo li ci des nekk ci diggante làkku basque ak làkku romain ak yeneen làkk yi ci moo tax làkk yi noonu la juddoo loolu kaneen gën na ci leeral muy ku ñu tuddee Champ-Maufis ci téereem bi mu tuddee histoire du langue français moom tamit leeral na ca. bi mu taxawalee lool nag ci la nit ñi tàmbalee di bind ci français bu ko defee ñi jiitu mooy borom xam-xam yi muy magistrat yi àttekat yi ak armée bi ak yu bindoo noonu seeni mbir ñu ko bind ci làkku français. bu ko defee ne loolu bu demee ba jëmmi jamono mooy nekk mboor jamono jën koy bind daar la xam nga muy actualité waaye bu demee ba jëmmi jamono bu ci delluwaat fekk nañ ko ci làkku français day daal di nekk mboor kon loola fa la làkku français tàmbalee di denc mbooram ci aw làkkam. biñ demee ba 11e siècle 10e siècle 11e siècle muy fukkeelu xarnu ak benn diggante boobu ci lañ tàmbalee def li ñu tuddee littérature ci làkku français maanaam lu jëm ci wàllu mbind ak yooyu ay wax ak nose wax ak ay léeb ak lu pire làkk nag foofu lay tàmbalee mën a nosu ndax boo xoolee làkku arab bi ñu wax keroog foofu lañ tàmbalee ay mbiram. ñu daal di tàmbali di bind ay léeb ak lu pire kumba am na ndey kumba amul ndey xeet googu noonu di ko def ci biir làkk wi di ci nose ay wax di ci jéem wax yu neex nit ñi tamit. loolu ñu ëpp ci nit ñi bu dee jëngunu bu mënee dawal rek mën a yër nga xam ne mën a bind mën a liir da leen di yitteel waaye ñaare ki nga xam ne daa jàng ci waneen làkk moo xam daa jàng ci latin wala mu jàng ci romain wala arabe wala ko mën di jànge bay bind ko liir du dëppaat di jàng xam-xam ci làkk yi maanaam kii juddu nga ko ci jàngale moo gën a yomb ki jàngoon ma noppi di kàddu ci jànge waaye boo si bindee ay léeb ak luppeen nag ak cax ak yenn mel loolu ñëpp la yitteel moom ndax day làmboo mboor mi loolu la ñuy tudde ci ñiy dem ci bibliothèque yi musawixaat nga xam ne téere la yoo xam ne boo ci xësee aju di yër daal doo ko ba ndax day neex loolu na lan def ba làkku français mujj am nekk làkk wu am doole ci wàllum littérature muy wàllum mbind ak wax yu mel noonu biñ demee ba ci fukkeelu siècle ak ñaar lan doog a tuxal mboor ci làkku français ñaareelu
ñaareel yiñ ci tuxalaat mooy mboor muy histoire rek ci lañ tàmbali dugal histoire yu baree bari ci làkku français noonu lañ ko woyalee ba borom téere boobu sax day saxal ne maanaam màgg gi làkku français màgg ci buntu xam-xam dafa yeex ba jéggi dayoo boo ko xoolee juróom-ñeenteelu xarnu lañ tàmbali ba fukkeelu xarnu ak ñaar te lii rek lañ ci bindagul biñ demee ba nag ba 15e siècle muy fukkeelu xarnu ak juróom ci la révolution industrielle tàmbali Europe muy wàllum liggéey jumtuwaay tàmbale Angleterre loolu nag ci lañ tàmbali di bind yeneen xam-xam yi nga xam ne mënu tuddee xam-xam muy science exact di ko bind ci làkku tubaab lu mel ne médecine ñu tàmbali nag di firi téere yi newoon ci latin yi newoon ci arabe yi newoon ci yeneen i mbir ci Europe yëpp di ko delloo ci làkku français bi di ko bind ak li nga xam ñoom ci seen jëmm di ko bind ci làkku français bu ko defee loola moo di ko wéyal biñ ñëwee ba 17e siècle ci lañ tàmbalee firi lu mel ni bible muy injil ci làkku français ndax ñëpp xam ne tamit Europe ak église bi am na ay jamono yu baree bari nanguwut nit ñi di jàng téere yooyu noonu ndax lu baree ci aju xam naa jotaay bi da ko dul maye waaye tamit église bi nanguwutoon wàllum prix moomu waaye téewul nag li ñu tuddee christianisation muy def nit ñi ay chrétien loolu liggéey na ci làkku latin lu bari liggéey na ci làkku français lu bari ndax boo bindalee nit ñi seen diine ci seen làkk dañ koy jéem a xam ndax diine daa takkoo ak nit ki bu ko defee ñu daat ci yóbbu biibul bi ndemee ba 18e siècle muy fukkeelu xarnu ak juróom-ñett ci lan soxla làkk wi am nag dëgg-dëgg ci lañ ko tàmbalee wutal orthographe muy mbindin wu tënku wutal ko grammaire sosaali li ñu tuddee académie française nga xamante ne si ne ci la ñu nosee mbindin wi ak baat yi nga xamante ne si ne amut lu ñu def ba am ko dajale ci ay woroomi xam-xam di segg yeneen làkk yi di ci indi di ngénte ay waat yu bees muy am di firi ay téere di ko indi ci làkku français wi di def lépp loo xamante ne si ne dana tax làkk yi mën a jur jàpp naa ne fii ci Sénégal am na ay nit yu dugaloon ci académie boobu ñuy liggéeyal làkku tubaab ba seeni làkk léegi nag fukkeelu xarnu ak juróom bi yëf yi tàmbalee daa dëppoo ak Europe moom yàlla da ko nattu ci amut li ñu tuddee matière première muy yi ni soxla woo ngir mën a defar wàllum industrie dañoo tasaaroo ci àddina bi nag dugg fépp Afrique rawatina Asie dem leen ci Amérique latine foofu nag tubaab yi bu ñëwee dañuy coloniser yam ci lu mel ne allemand xeet wu am la làkk wu am la yitte woowutoo not nit ñi li ci mel ne anglais moom xeet wu làkk wu am la ba dëgër yàgg lool moom soxlawu waaye français nag bokkut ak ñoom ndax ngir moom ak nekkam tam faaw day jéem a xeex ngir am ndax amutu loolu moo tax moom réew yum coloniser waale ci wàllu làkk ak wàllum xalaat ak wàllum mbattit ak lépp da leen ciy jéem a notaale ndax lu ko mooy rek du mën a am te rawatina jamono jooju moom mi ngi xeex ngir war a am noonu la duggi Afrique daal ñuy badd aw làkkam ñu nit ñu ànd ak moom di ko jàng di ko ci jàppale moo tax lu baree bari ci baat yi nga xam ne Afrique la am ak ay meññeet yoo xam ne Afrique la am ñu ci baree bari ci làkk euro yi bu ñu ko jëlaatee ci làkku français lañ koy jële ndax moom comme que daa jaxasoo ak ñun te am na yum fi fekk yoo xam ne moom xamu ko da koy wutalu tur ci biiru làkkam moo tax sun académique boobu waa ji académicien bi làkk lu baree bari ci làkku français moo ko ci dugal da ko yàlla rëbb noonu lañ ko woyalee ba atum 1905 lañ bind dernière thèse doctorat ci làkku latin maanaam 1905 yëg gi junne juróom-ñetti téeméer juróom moo nekk dernière thèse buñ bind ci latin doog a tàmbali nag français nag doog a mën a beru tàqali ko ak latin la ko njëkk lépp nag latin xeex na ba taxaw fi jële fi Rome moom it moo xeex a xeex ba jëlee biir latin France doog a taxaw kon noonu la am mbiram tëdde léegi nag li koy yokk mooy nit ñi ndax xam-xam daa bindoo ñaar dafa am lu ñuy tuddee bibliothèque muy maktaba léegi nag sénégalais bi nga xam ne ci français lay binde di ci jaxal ay xalaatam ak naar bi nekk Maroc wala Algérie wala Mauritanie di yaxal ci
aw làkkam di yaxal ci français kooku lépp lu xam-xamam am day dolle ko ci bibliothèque française da ci yokk maanaam day may français doole. léegi nag loolu moo tax aw làkkam màgg gi màgg du waa France rek a ko def waaye nit ñi nekk Afrique ak faneen ñoo ciy bind di ci yaxal seeni mbir moom it mu xam ne bu ko xiixut du am moo tax mu fas yéenee not ñooñu gàll leen aw loosam ngir mën a dem. moo tax mu def mbootaayam googu mu tuddee réew yi nga xam ne dañuy wax français muy francophonie nga xamante ne si ne ñoom ñëpp ñoo ci bokk. daanaka boo xoolee yaakaar naa doo dégg Allemagne wala Angleterre wala réewi arab yi ñu def mbootaay goo xam ne day boor réew yi làkk ay nangam ak nangam ndax moom bu defut yu mel noonu du dund. moo tax booy xool bi nga xamante ne si ne Rwanda ñoom jël nañ seeni matuwaay ngir bàyyi France dañoo wëlbatiku France gi moom jël présidente bu francophonie fal ko ab rwandaise mu nekk ko. ndax loolu lépp ay xeeti politique la yoo xam ne jàpp na ne bis boo xamante ne si ne africain yi bàyyiwaat nañ làkk wi moom du amati doole ji mu am te ñu ngi koy boole ci fukkeelu làkk ak benn yi ëpp doole ci àddina bi ci la bokk doonte bokku ci fukk yi nag xam naa nattit woowu ak ni muy doxee jombut bu ñu tëj wopp wi danañ ci ñëw leeral wan nosin lan tërale làkk yi ba xam ne wii moo jiitu wii ak wee mooy mujj ak wi nii lay tege. kon ci fukkeelu làkk ak benn ci côté foofu lay tollu waaye ëggu ci làkk yi mag teew na li ko may doole mooy réew yum not rek. léegi nag boo dégloo wax ji day mel ne xeet wi ñu tuddee xeetu français moom li ñuy jéem a wax ñun nañu wala fa yooyu amut daa mel ne moom nag mooy xeet wi nga xam ne xam-xam nangu na ne amut ndax ñi ngi bàyyikoo buñ toppee franc yi ñi ngi bàyyikoo ci allemand yi ndax sax du loolu moo tax Allemagne gëm ne mbooleem ku nekk ci Europe ab sëtam nga ndax du moo tax Allemand yi gëm ne ñoom suuf si leen bind ak seen bindee nit ñi bokkuñu ndax ñooy maami nit ñi loolu lépp ay mbir la ndax du loolu sax moo tax guerre mondiale 1 ba am ak 2 ba yëpp ak lan est-ce que du loolu moo tax it Allemagne ba ndëgg ni mu jàpp ne moo war a nekk kilifa Europe ci lépp xam naa loolu lépp ay laaj yoo xam ne ku xam mboori foofu ni mu tëddee da nga xam ya fay xew ba nëgëni nii ci biir Union européenne lan moo ko waral. kon ci tënk rek loolu lañ bëggoon a indi ci làkku français fi mu jaar ba ñëw ci réew mi kon noonu la colonisation ko fi indi mu not nit ñi bi mu ñëwee tamit di xeex ak arab mi ngi fi fekkoon nekk daara di gas sëriñ si nañ jàngal seen doom yi daara ubbi ab école fële ca Ndar ñu koy jàng mu fexe daal ba taxa fi ba léegi si tayit mi ngi xeex ngir du fi jóge lépp lu man mi ngi xeex ngir maanaam ñun moom buñ ko bàyyi ñun waa Afrique ndax jàpp na la bu ko bàyyee moom mu dellu gannaaw. bu ko defee wopp wi ci tënk lis ci mën a jëlee comme ab jàpp rek mooy làkku français xeetu français moom ca dëgg-dëgg nekkul lu am waaye ay dialecte yu daje woola rek ba judd kon daanaka moom taxawut taxawaay goo xamante ne si ne mënees na koy gam-gam leeg ay wolof ak ay séeréer yu bindoo noonu xeet wi si jëmam dëgg-dëgg moom daanaka koo limi ma mooy mu dellu ca allemand ya ñenn ci ñoom ñenn ñu dellu ca latin ya bu loolu jàllee mooy ku xool itam seen mboor ni mu doxee yeex na lool juróom-ñaareelu siècle ba fukkeelu siècle juróom-ñett làkk wi di doog a taxaw ci di am ay mbir ak ay xam-xam ak ay orthographe ak yu ma xamut te ba léegi nag bari na ci lu des ba léegi bari na ci lu des téere yu baree bari ba léegi xëy na amagul ci français donte ñoom mi ngi cee góorgóorlu di ci firi ak a góorgóorlu lu ci dégg mooy ñun ñi nga xam ne sunu làkk moom làkk wu am la ñu mën koo delloo ba ca làkku gérophérique ya mooy Égypte ju njëkk ja di xeet bu am xam mbind xam riir xam lépp lu mën di doon ñun yoruñu dialecte naka lees mën a ñàkke ful la ñàkk bopp ba xeet woo xam ne amagut daanaka mboor taxawut lu bare matut xeet woo xam ne si ne tey bu addina bépp boo xam ne dañ ko war a delloowaat nit ñu nat ko fa mu bokkoon mu badduñu loo xam ne dañ koo defar rek muy làkk wi jox ko suñu réew mi ñu ciy jànge te moomunu ko ganu ko ñu ci doxal suñu mbir ba tax moom tey xëy na ci wàllum diplomatie lépp lu am ci àddina bi njabootam gi mu jur ci la ko teg muy Afrique loolu lu mat a taxaw seetlu la jéem a bàyyi mbiram yittewoo suñu mbir loolu nag bokk na ci mooy yaxal gi yaxal suñu xam-xam ci làkk wi nga xam ne ñoom lay dolli loolu nit ñi jigéen cee góorgóoru di ko wattandiku
nga gën a gën nit ñi tamit ci jàng seen làkk yi te amulu nu njëriñ du làkk yoo xam ne fu jëm fa sori la nit ñi am fu lay nekku fi ñukku ne yàq ba naqar yi ndax noonu mu ñàkkee ab solo ci juddu noonu la ñàkkee solo ci yaatu ndax boo génnee sowu Afrique bi yaakaar naa France ak Belgique ak Canada boo ko weesoo faneen fooy waxaat daanaka taxu ko solowu lool kon loolu rek la si bëggoon a indi ci làkk wi nit ñi xam ne maanaam xelluwut sax ñu koy indi ci réew mi di ko gam-gam lekk wala fu ñu mel ne ay nawle maanaam loolu lu fa xewut a xellu ànd ak loo gis ci français ba koy tagg ci neexin wala waxiinu neexin ay nit a ko ci indi rek ay nit ñu dëkk ci Afrique wala ñu dëkk faneen ñoo dajale wax seeni mbir ba neexal ko waaye du ca cosaan kon noonu la mbiram tëddee loolu lañ bëggoon a indi tey ci làkk woowu yëggu fi nag yëggu fi lool ndax moo colonia bee ànd moo fi indaale tamit chrétianisme muy diine catholique ndax ñoom ñaar ñoo ànd ndax tubaab dañoo yàgg a gëm ne diine ci liy xeexal aw làkk la ba mu taxaw ci la bokk jombul ne kon indi chrétianisme ci réew mi ngir mën koo boole ak diine mën koo boole ak làkk yi muy dund ci la bokk mu des nag ndax nit ñi am nañ fu lay fa tubaab yi jaar ba bàyyi làkk yi leen natoon jël seeni làkk ñun ndax am nañ fu lay jaar fu ko gën a gaaw te jàpp naa ne marees da kaa gën a gaaw dox ndax at yi mu am yëpp te amul yooyu ñun amuñu ko ñun ci benn siècle dong nga booy xool ci la suñu lépp tollu fii te moom dem na ba lu mat junni at boo watandiko wut doo ko mën a am lim am kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu